martaba weesuwul man alxuraan Cheikh Sidi Yaxya Kunta kenn gënu la martaba weesuwul man alxuraan waa wallaay ay waay ndimbalal Yàlla ku mu dal yow raw nga Cheikh Sidi Yaxya Kunta xaafid nga martaba weesuwul man alxuraan waa wallaay ay waay Njaasaan dégg naa leen ñuy wax naa Bakara Banaasi Kunta danko naa martaba weesuwul man alxuraan ay waay barke ba tax na kaamil fu mu wàcce xel yëpp dem ci Yaxya doo gàcce martaba weesuwul man alxuraan waa wallaay ay waay xol ya fa teew ba lay feex ñuy taataan xat na ba ak sa njàngeen waak say ñaan martaba weesuwul man alxuraan waa wallaay ay waay Cheikh Sidi Yaxya bay bu xol ba mu am tabe na ba tax na kum gis jël ni la am martaba weesuwul man alxuraan waa wallaay ay waay dina xëy taal otoom wër ngir Njaasaan joxe fay njël te loo wax muy reetaan martaba weesuwul man alxuraan waa wallaay ay waay mag ñi fi nekk mu di leen may ak ngana ngan nga alalam lay def doon seen gana martaba weesuwul man alxuraan waa wallaay ay waay ndaw ñamu leen di neexal jël jox leen booleeg nag bégal leen berndel leen martaba weesuwul man alxuraan waa wallaay ay waay baay Usu Jàllo baayub Segi Jàllo góor ga ca njëriñ ak ala woon doy loo martaba weesuwul man alxuraan waa wallaay ay waay Abdou Camara ak Ousmane xëri jay kaay leen seede ma dama way Yaxya baay martaba weesuwul man alxuraan waa wallaay ay waay waa njege ñët marak loog waa meewaan mbalka mi fees na daw leen ndax ngeen naa martaba weesuwul man alxuraan waa wallaay loxo ca kaw may mun a daabo ñuma ak waa biil bambara Sidi Yaxya leen baatil martaba weesuwul man alxuraan waa wallaay ay waay Rokhaya Kunta na nga bég baay bi nga am sak la ci biiru askan am ngeen ndama martaba weesuwul man alxuraan ay waay Babacar ak Bekay Cheikh bu bég leen faatoog Penda seen baay moo dim xiin martaba weesuwul man alxuraan waa wallaay ay waay xeenum nawet yaakaaru baykat la